Mahmud TV. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi leen di ziar sa su nek fasiyene del soit ak yeen suñu émission bi nga xamanteni mom moy fatali fatale telen ci dine ak ci jamono ci alquran wala ci hadith wala ci xew xew jamono tay nak inshallah ñu wara ñew ak yeen nak ci benen thème ñuy tuddé l'islam et la jeunesse manam l'islam ak ndaw ñi naka lañuy nekké ci l'islam diko dund ak naka lañuy pratiquer nga xamanteni mom moy seen dine waye ñu war ci andak nga xamanteni mom moy sister Marema momit mu nek fi nga xamanteni mom moy Kumbalamba TV inshallah ay laaj ak ay tontu bi na dox ci digënté mak ak ñu faal ci émission bi nga xamanteni mom moy fatali ci thème l'islam et la jeunesse kon sister Marema ñu bay la gëna yu Bonjour billah ben saytan rajim bismillahirrahmanirrahim gannaaw bi ñu santé yalla bi ñu ci yonent bi sang sang yi bayyi ba ak do ko kasso ñu ngi leen di nuyu suñu ay internet yi nga xamantene ni ñu ba ko de sentence suñu xéer na ko balam divi waye di leen jaajeufal baaxa baaxa ba di jaajeufal wa ba ñi ko mo joggé ak wa tege ñi nga xamne ñoo ñu safo faale ñu di ñu top sa su nekk di sante di ñaanal suñu ay way do li fi baye ko yalla yeureum leen xaar leen ay jëne ko do su ñi nga xamne ñoo fi dess yalla yok seen ay fan way tamit may leen wër ñu dund ba fekke suñu jëre ñu ci barke ñu di oustaz may contane lool ci invité ma invité sa plateau di leen nuyu way di leen jaajeufal tamit di ziyara kepp ku nekk ku ba lamb tv lo assalamu alaykum Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh si semarema masyaallah comme ni do waxe rek temu tay bi mom moy l'islam et la jeunesse marema dañ ni l'islam et la jeunesse manam ndaw ñi marema nak nga mëna jangaté wala nak nga ñu mëna firilé batu jeunesse jamono ji batu jeunesse jamono ji oustaz bu koy fati tam na nan ndaw mi alalu yalla ndax yalla mom mo ñëkk ni denk leen ma ndaw ñi ci ma man leen la teyel sen ak ma kon seugum yalla mom ni ñu sak mom mo ñëkk am fu mo tek ndaw kon ñun dañu xam wara xam déjà ñu ñëw kan ci société comme nim ko waxé ndaw alalu yalla la waye dañuy jël ben référence ci ben khassida bo xamanteni cheikhul khadim mom moko indi té muy téré bi di tazawwudu sighar muy yëngul ndaw ñi ku tédé ki néna يا أيها الصبيان لا تشغلوا عن الهدى وبالعلوم استغلوا واشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة لأن يا أيها الصبيان أي اللوني لا تشتغلوا بلن يتوا بلن صحلوا عن الهدى لولو سجن نيو كيس ني فوفو سندي لي مو جيكا واخ مو موي سجن مانام نيو دا فا ورا تيل دوجو جي كيغا خاماتي مو موي نداو غير مو مون كو ماكي مي نداو غير مو مانا ماك donk ko xamanteni ni bu djub la basam education de basam lan mo koy fondé ngir mëna ma galé lolu ci sama rew wa lolu man dama japp né yaay daf ci am solo non ndax nak bu ñuy wax dom ak garat bu mu mënti am nday yaay tax nak moy fondement wu dëgal ndax ma ngi dégg ci hadith ñuy wax naan inna dunya la khamata wa khayru mata ad-dunya al-maqsad salihat ñu né aduna kat lepp xéewal la waye xéewal gi gën ci aduna moy digeen du sey bokku ñu nan moy suñu taxaway ci kaw société nan lañu wara taxaway en tant que jigen est ce que dañu wara top suñu nafsu bakkan rek tax nga né ay ndaw lañ ñu ñu neex def lu ñu neex wax té pourtant dé ëlëk bu société ya ko ba lañu joxe ñu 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 jëk jëk bu société ba né ba ñu joxe ñu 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 jëk jëk kon ñu responsabilité bi tek suñu doon oustad dafa reuy doon ana ko lan ngay denkat fo suñu yaay way tam suñu bokk ci ñu lañu na machallah kon li fu mëna déggé moy que hadith bi nga xamanté mom la ko wax way way ko arab bi wax né al ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta shabban tayyib al a'rab jigen école la école bo xamanté ni buñ ko défaré mëna défa ëlëk peuple mom moy lan éducation de base bi nga xamanteni mom la wara yoree nga xamne moy domam ndax te jigen mom moy dess ak xalé bi ci bir kër gi ndax goor bi mom bu xeyé rek dem na éducation de base bobu nga xamanteni xalé bi war nañ ko def ci mom mais bu fekkenté ni raté nako à bas âge mais koku mom moko yobé ki da sa de ëlëk
mu don ko xamanteni ade ko tekkul dara la wala ko xamanteni muy dugg ci xale yi legi li ñuy dugg manam di top ak di nan ak di sacc wala tamit di agresser mais kon bu fekkene ni sa dom dang ko bëgg jël tekke ko ngir mu don ëlëk mag bo xamanteni mag mu am ñam la wala don ko xamanteni ku nara tekki la mais est ce que du kon ci éducation de base bo won nga ko jangal li nga xamanteni moy dinam ci sama la wati éducation base do wam nga ko jangal dina mais oustaz ngay legi ndax tam ñu tok ci biir kër yi bay jangal seen doom din ndax tay di deug la yaay legi yi nga xamantene ni ñoo xew seen doom jank yeleen di yaa nako ci xey yaa gi seen ngay wuto ji lo am kon fofu ban ta ngay am te bo wacce o leer nga to xol sa doom nu mu def ci journal ngeen di mais sa telephone ngay tal mu tal basson kon est ce que fofu éducation de base ni te do taxawal jull ba wo sa doom ne ko top sama ginnam légg oustaz nga yakane fofu tamit amuñu problème de ngal machallah ba légui ñu leen fatalé né yeen ngi suñu émission bi nga xamanteni mom moy fatalé ngir ñu wara fatalé té ci li nga xamanteni mom moy diiné ak jamono té tay ñu am thème bi nga xamanteni mom moy l'islam et la jeunesse and ci ki nga xamanteni mom moy sœur Mariama ba légui Mariama si suñu émission bi ba légui ñu ci gëna pousse légui nak bu fekkénté ni parents bi té lo la éduquer doomam ci yoon bi nga xamanteni mom nga wax légui est ce que lool lañuy tuddé ni fuite de responsabilité ci li nga xamanteni moy parents yi parce que des fois nga am sa dom à bas âge 3 ans ta 5 ans rek mu xawal te nga la dafa deugar bok mënuma ci mom dalé mais la ngay wax kon parents bi nga xamanteni da fay am domam ñetti at ñenti at rek mu bëgg décourager ci yow domam né xalé bi lay mënul mako dara mais xalé bu féké da fay yag dégg lool kon moy tax ko muy gëna deugar bok la ngay dégg ci parents yu nga xamanteni baax yoy dañ koy jëk te téla wax ay xalé yi ci du baax bo xamanteni baax du baax yoon wa man lool ni mako jangate moy que parfois mu nek fuite de responsabilité way tamit parfois mu nek ñak xam ndax man sama yaay dafa daan wax naan ni sa doom da koy gêné te sa boy ñu sa doom war nga xé ba sa dëng la dëng wa ngir affection bo war ko ñaan mais tay ci parents way fi yo ma dañu ñu né te lu wacc jàngal ak sama xalaatu ñu ñu yofu leen wala ñu wax leen ni et pourtant ni mën nga ko yaak tan ko ko saabu ñu ko do ko ko man xal kon yaay amna solo lol ci li nga xamanteni moy yaru xati yaru ndaw yi waye goor yi tamit war na don ko xamanteni ma sha Allah ak lu mu ñak jël des fois moy némé ko ñi nga xamanteni moy tamit ay doom même bu fekkene ni benen dimanche la am ngir mëna tok ak njabotam war na fexé ba mu mu teunk bopam ci dimanche bobu mu war na tok ci kër gi ba nga xamanteni dana xol ay njabotam fa lañu fanan ak fa lañu nekké mais des fois nga gis goor bo xamanteni da fay tégal ben ñaar ñent soxna nam l'islam mom mo ñu ko sante mais est ce que l'islam sante nañu ñu am ay soxna yo xamanteni ëlëk duñu mëna contrôler suñu doom ba tax duñu xam fuñu fanan wala duñu xam fuñu yellu wala duñu xam dara ci lan lañ ne dañuy jégg jégg rek gis ni xalé bi arrêté nañ ko def na li mu top ñi xam duñu moy doom yi mais la ngay denk goor yoy nga xamanteni tamit xeyna dañuy dugg manam ci ay soxna yu bari am yebot gu bari nam yoro sa sa dafa ne sey leen takale ngir yomal xiyam ma yëkëti sama loxo ni man ma fi ak ba njabot mais nak bu démé nak ba nga xamanteni yow sa njabot mëna to leen contrôler ci yenn fann yi mais la ngi dénk goor yoy nga xamanteni ma sha Allah dañuy am njabot mais duñ leen mëna contrôler kon yaay yi amna solo lool ci li nga xamanteni moy yaru xat yi yaru ndaw yi waye goor yi tamit war na don ko xamanteni ma sha Allah ak lu mu ñak jël des fois muy démé ko ñi nga xamanteni moy tamit ay doom même bu fekkene ni benen dimanche la am ngir mëna tok ak njabotam war na fexé ba mu teunk bopam ci dimanche bobu mu war na tok ci kër gi ba nga xamanteni dana xol ay njabotam fa lañu fanan ak fa lañu nekké mais des fois nga gis goor bo xamanteni da fay tégal ben ñaar ñent soxna nam l'islam mom mo ñu ko sante mais est ce que l'islam sante nañu ñu am ay soxna yo xamanteni ëlëk duñu mëna contrôler suñu doom ba tax duñu xam fuñu fanan wala duñu xam fuñu yellu wala duñu xam dara ci lan lañ ne dañuy jégg jégg rek gis ni xalé bi arrêté nañ ko def na li mu top ñi xam duñu moy doom yi mais la ngay denk goor yoy nga xamanteni tamit xeyna dañuy dugg manam ci ay soxna yu bari am yebot gu bari nam yoro sa sa dafa ne sey leen takale ngir yomal xiyam ma yëkëti sama loxo ni man ma fi ak ba njabot mais nak bu démé nak ba nga xamanteni yow sa njabot mëna to leen contrôler ci yenn fann yi mais la ngay dénk goor yoy nga xamanteni ma sha Allah dañuy am njabot mais duñ leen mëna contrôler waaw ba la may am lu may dénk suñu mbokk doon yoy man
yow en tant que oustaz oustaz fall yow lay delo question bobu ba par parce que tay di santane sang sang yi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tay buñ ko dé defal man man na da ya ko to kon lolu yonenti bi digle bim ci digle lan la meuna def ci wayjubu gor bi ak lu mu meuna wañu ci mom man question bobu la lay laj ba paré door ri ñewal ci gog ñu nak la lolu mom dina ci sawar lolu ndax yalla sax sunu borom ci alquran dafa ne fankihu ma taaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatun nana fankihu takle ma taaba lakum lu len sopte neex de minan nisa ci ay jigen mu commencer de masna nya wa thulatha wala ñet wa ruba' wala ñet waye wa in khiftum su fekente da ngeen ragal nak alla ta'dilu ne yeen mëno len yemale digal seen soxna fa wahidatun ngeen yem kon ci bel yemale bokku nak yemale ko ci ay soxna rek manam bu fekente ni meunato contrôler wala meunato maîtriser say soxna wala meunato maîtriser li nga xamanteni mom moy say dom ne nako na nga yem ci kenn man leena encadrer man leena tété tegg leen tamit ci li nga xamanteni mom moy tamit yow nga tamit siratu mustaqim su fekente ni deg na tamit sa laaj bokku ma sha Allah kon nak tolu nañ ci jeexantelu émission bi nga xamanteni mom moy fatali te ñuy koy amal aljuma ju nek ci waxtu bi da tay nak ñu néwon ci thème l'islam et la jeunesse and ci ki xamanteni mom moy ci sa maréma kon ci sa maréma lan ngay taggo ak mbokk internet kumbala ngi ci walu may tagg towé oustad xana dila jéjëfël di am contentement ak mbékté di bok ak yow plateau bi di amna solo do té ndaw ni danañ ci bayyi xel ndax nak li moy jëriñ am réew dila jéjëfël yaay fal wa kumba nambu tv yeb di len wax ne émission fatali nak dem nay baye xel lool nak ndaw tay nak moy doon magu xelal wa kon di bu mata baye xel nak di len jaaje fa ci ñu jël ci tayé ba gëna jël ci insha Allah jëre jëre jëf di len jaaje fa yow ci bu baax baax di jaaje fal tamit mbokk internet ko ba bay di jaaje fal bu baax ki nga xamanteni mom moy suñu cameraman ak mara ak ñu ci nga xamanteni mom moy di len jox dox dajé aljuma di ñew même fréquence assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.